ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñoo koy topp saa su ne. defi mën di tataani xibaar yi li ci gën a fës nag dañu koy doo rek Khalifa mi nga xamante ne rek ab rappeur la daat nañu koy defeere ni ki tey ji ginnaaw nag biñ ne ñetti plainte yoo xamante ne rek daat nañ ko koy plainte moom moo waral nag ñu daal di koy defeere ni ki tey ji la ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di addu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek moom la Ansou Samb daal di wax moom mi nga xamante ne rek militant la bokk ci parti bi di Pastef ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Azoura Fall moom nag ne yëkkati kàddoom ne nag kii di Azoura Fall nag boo ko xoolee rek nga xam ne kii daal wérul naam sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay adversaire am mooy nguurug Macky Sall bi fi nekkoon waaye Azoura ci jëmmi boppam rek dafay daal di bañ wala sax nanguwul benn yoon que ne moom mii dafa daal di feebar te nag witte woon na li nga xamante ne rek moom mooy ab psychologue ngir mu mën ko defal ab traitement di kàddu yi nga xamante ne Ansou Samb daal dina koy yëkkati moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne ñun ñëpp a def faute ndaxte nag kii di Azoura boo ko xoolee rek xam ne léppam dikkul loolu waral nag mu yëkkati ay kàddoom di apporter lii di solidarité ak soutien bi nga xamante ne rek am na ko ci xaritoom ak kii di Azoura nee na nag mbir mënu mel daal la ko daal di mënal ndaxte nag ñun ñëpp daal nañu xam ne rek kàddu yi nga xamante ne daal yëkkati na ko rafetlu wuñ ko naam waaye terewul nag ñu ngi koy daal di rek soutenir bu baax a baax di kàddu yi nga xamante ne kii di Ansou Samb daal dina koy yëkkati moom nag yemul ca la mu daal di xam ne rek ne kii di Azoura nekk na koo xamante ne rek ab militant la boo xamante ne rek ñu ci bëri daal bëgguñu koo xam waaye moom nag xam na ko ci diir bu gàtt naam sax la mu jot a toog ak moom bëriwul dina ci atum 2022 moom si jëmmi boppam rek la ko daal di rencontré ci ki nga xamante ne rek moom mooy kër Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekk seen leader xam ne nag daat nañuy toog ay jours yoo xamante ne rek ñoom ñaar ñoo ko doon partagé ci naka nu ne la njëlluwaat fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Sédhiou waaye contact direct bi nga xamante ne daal am na ko ak kii di Azoura da koo daal di xamal ne rek kii di Azoura daal wérul ci naka nu ne nag jot nañoo jokkalante ñoom ñaar waaye nag lam ko daal di xamle moo di mosoon na yor feebaru xel ci ba mu jógee ko ci armée ba mu nekkoon ne na nag ñu bëri xamuñ woon ne kii di Azoura Fall jaar na armée waaye kii di Azoura nag nekkoon na ci armée bu Sénégal ci mbir mu nu mel nag la ko daal di xamal naka noonee ne na nag moom ci jëmmi boppam del ma sax boo ko ne ko jéem na tante ay yoon ngir xaru waaye nag li nga xamante ne daal moom la njëkk a def moo di ne nag xarit boobu mu bëggoon a xaru mujjul woon sotti ne na kat yu nu mel nag mu ngi ko daal di xamle ni ki septembre 2022 jotoon na alerté ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay naataangoom rawatina nag seen leader mu daal di yëg boobulee xibaar ci naka nu ne yàggu dara nag la ñu daal di arrêté kii di Azoura ba yóbbu ko ca kaso ga ne na nag ca boobulee temps doon na def ay kémtalay kàttanam rek ngir xool naka la ñuy jàppale seen leader bi di Azoura Fall di kat yi nga xamante ne rek Ansou Samb daal dina koy yëkkati ba tey moom Azoura Fall nag ginnaaw ay fan yi nga xamante ne doon nañ ko seet muy wuyoo ci turu Assane Gueye ñu gën koo xam ci turu Azoura jamono ji ñuy wax ne nañ nag daal nañu koy defeere ci ab convocation boo xamante ne rek mu ngi tukkee ci kanamu enquêteurs yi foofu ca division spéciale bu cyber sécurité moom influenceur bii di Kayre nag demoon na doon ko jàppale waaye ñii di policiers yi dañ ko daal di tegaale loxo bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek dat nañu koy fasal ci sunu naatangooy Seneweb boobu li arrestation nag li ko daal di waral moo ne moom ci jëmi boppam dañoo daal di gis ne rek dafa am ab vidéo boo xamante ne rek da ko doon wax di ci saaga nag kii di Macky Sall mi fi nekkoon président xaritam bi di Kayre nag moom si jëmi boppam rek daal nañ koy teg loxo ginnaaw nag bi mu doon dankaafu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree ci nguur gi ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Khalifa Ababacar Sall daal dina koy yëkkati nag ne na taxaw wàllu Sénégal nekk na xibaar révélation boo xamante ne rek daal dina ko cee yëkkati ginnaaw génn bi ca Barthélémy Dias daal di génn moom Khalifa Ababacar Sall ne na kii di Barthélémy Dias nag nekkatul membre taxaw Sénégal di kaddu kii di Khalifa Ababacar Sall mu nekk nag xibaar boo xamante ne daal dina koy fësal ci ab rencontre ak jokkalante bi nga xamante ne rek sekkoon na ko ak ay natangoom niki samedi nag foofu ca diwaan bu Cissés dañoo daal di gis ne rek njiital taxawu daal dinay indi ay leeral que ne nag ki nekkoon maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias daal dinay jël dogalu boppam daal di jógee ko nag ci boobulee bopp parti ngir nag bàyyilil boppam maanaam daal bu nekkoon sëy mën nañoo wax ne rek boobule sëy daal dinay tas bu ñu sukkandikoo ci les échos mi nga xamante ne daal dinay joxe xibaar yi kii di Khalifa Ababacar Sall ne na nag jéem na ko retenir ay yoon waaye nag Barthélémy Dias
Dias daal dafa daal di rek matt fu mu matt nee na moom ci jëmi boppam daal dafay dem ber daara boppam ngir mën fa yeggali nag carrière politique am. laaj bu ñu samp nag moo di ndax kii di Barthélémy Dias parti lay am wala mouvement ak lépp lu mu ci mënti doon daal bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos taxawu Sénégal nag kii di Barthélémy Dias nee nañ daal jamono ji ñuy wax daat na cay génn ba daal di am ab permanence am foofa ca diwaan bu jëppal ca booy dem ca Clinique Bleue daat nañu gis ne rek am na secrétaire bu fa nekk nag di fixé ay rendez-vous kii di Khalifa Sall la mu daal di xam ne rek moo di moom si jëm boppam rek dafa waxoon ne daal du ci àddu waaye informateur bu quotidien d'information ma nga daal di xam ne rek départ kii di Barthélémy Dias nekk na mbir moo xamante ne rek dinañu daal méttiwul leen lool bu ñu sukkandikoo nag ci ay anciens responsables yu taxawu Sénégal mi nga xamante ne rek jëloon nañu ab distance ci mouvement bi ndax influence bi nga xamante ne rek ancien maire bu Ndakaaru daal di war na koy def ci seen boobule mouvement ci la ñu jël nag ab dogal bu nu mel kii di Moussa Sy nag la mu daal di xamle moom mi nekkoon ancien maire bu Parcelles Assainies daal di nay gis ne rek moom ci jëmmi boppam moom moo njëkk a déclaré boobule décision laata rek muy am dem na sax ba insister ci rencontre bi nga xamante ne doon nañ ko def niki samedi bee ñu génn. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati moom mi nga xamante ne rek frère la ci ki fi nekkoon ancien président frère la ci ki fi nekkoon ancien première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall ginnaaw convocation bi nga xamante ne rek jébbal nañ ko Amadou Sall mi nga xamante ne doom la ci Macky Sall moo waral nag kii di Mansour Faye daal di réagir nee na Amadou Sall mi nga xamante ne rek doom la ci président ba woon di Macky Sall convoqué woon nañ ko foofu ci pôle judiciaire financière ni ki juróom-ñaari fan ci weeru mai waaye nag demul woon ca boobule rendez-vous li ko waral nag kenn xamul lan moo tax waaye daal li leer ba leer rek mooy enquête bi nga xamante ne daat nañ koy viser nag ci transaction yu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar nag lañ koy daal di toppee nekk révélation bi nga xamante ne rek daat nañ koy fësal ci boobu les rapport parquet financier ci jëm boppam rek daat nay fëgg ab mandat de dépôt jëmale ko ci ñi nga xamante ne rek dañuy njort ne dañoo daal di laalee nag ci yooyu les koppar toll ci 125 milliards de francs CFA di révélation bi nga xamante ne daat nañu koy def kii di Mansour Faye nag mi nga xamante ne rek nijaay la ci Amadou Sall nekk mag ci ex première dame ba woon la mu daal di gis ne rek boobu les convocation nag nekkul ne Amadou Sall la ñuy wut waaye baayam Macky Sall nag la ñuy raas mu nekk kaddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati moom ancien ministre ci ab entretien boo xamante ne rek sekkoon dañ ko ak suñu nattangoo yi l'observateur moom maire bu Saint-Louis nag daat nay gis ne rek convocation bi nga xamante ne daal moom la ñuy jox ki di Amadou Sall du am résultat maanaam daal lañ ca bëgg duñ ko am ndaxte nag amuñ leen loo xamante ne rek lu leen leer la lu soupçonné ko moo tax ñu bëgg ko jox convocation waaye nañu xam ne rek yëf yi nag du yombee noonu nee na nag ñoom ñooñu nañu dalal seen xel te xam ne mënuñu dara ci njabootu Macky Sall rawatina nag njabootu deretam wala njaboot bu mu bokkal langum politique di cadre kii di Mansour Faye moom ci jëmmi boppam nag yemul ca la mu daal di gis ne rek mooy ñi ñu jox réew bi di Sénégal xamuñ fu ñuy teg seen tànk ndaxte ñoom ñooñu nag xamul nan lañ war a doxalee te nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ko yéem la ne nag temps bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñu ngi fi di tandus kii di Macky Sall nag moom si jëmmi boppam nag ma ngay daal di rayonné di naatal àdduna wërngal këpp ne nañ daal yëf yi daal boo xoolee ba ci biir rek dafa daal di ñàkk xorom di kaddu kii di Mansour Faye du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngi mën a am yeneen i xibaar